Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 15 décembre mu mel ne maire de Dakar bii di Barthélémy Dias moom mii di Barthélémy Dias ginnaaw rek bañ ko wooloo ca cour suprême le 22 décembre bii ñu jëm moom mii di Barthélémy Dias ma ngay xamle ne nag loolee fas yéene wu caa teew benn yoon ndax kat moom jamono yi li mu sax préparé wu rek mooy le 22 boobu daf koy fekk ci àll bi moom ak Khalifa Sall ngir rek dañuy collecté seen ay parrainage loolee lattal waaye nag cour suprême bi nga xamante ne rek war na faa dem le 22 décembre bi ñu jëm moom mii di Barthélémy Dias ma ngay xamle ne rek bu kenn ñëw ca bund këram di waajal rek naan da nga koy gunge ndax kat moom wuy jiwul benn yoon ay parrainage am jamono yi moom la tal te sax ñi yaakaar ne rek moom mii di Barthélémy Dias wuy boobu force la nañ xam ne rek moom mii di Barthélémy Dias ginnaaw ba nga xamante ne rek moom moo jëlee dossier bi ca cour d'appel yóbbu ko cour suprême kon rek moom du force muy dem ndax kat moom rek moom moo ko yóbbu cour suprême kon daal moom mii di Barthélémy Dias ginnaaw ba nga xamante ne rek jàkkaarloo na ak taskatu xibaar yi ma ngay xamle ne daal 22 décembre bii ñu jëm moom nag du wuyu ji benn yoon lan moo ci nar a fekk ki nga xamante ne nag moom mooy Barthélémy Dias nag le 22 décembre daal ñëw na ba pare.